أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi soppey ILAF TV assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ngir waajal gàmmu gi nga xam ne moom lañu dëgmal muy bésu juddu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te ku wax gàmmu wax Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu ñu bëgg ànd ak yéen barkeelu ci ñaanam muy ñaan boo xamee ne ba mu koy ñaan booba jamono metti na lool xat-xat yi bari lool waaye kenn du laam-laamee ne yàlla nangul na ko ñaanam moom Cheikh Seydi El Hadji Malick ñu di ci barkeelu waajale ko gàmmu gi ñëw incha allah yàlla nañu ko fekke ñun ñépp ñu ñaan yàlla xat-xati jamono yi ñuy dund yàlla nanu ko yàlla teggil ginnaaw fatiha bi incha allah nañu tàllal suñu loxo ñun ñépp ànd ci ñaan gi bismillah bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin ala ya rasulallah ya afdalal wara ey yow yonentab yàlla bi yow gën ji mbindeef ñu ngi lay yëgal ne ñu ngi ci ay xat-xat yu bari te tegloo ñu ngi ci ay xat-xat te yaakaaruñu kenn ku ñu ci génne ku dul yàlla ak yonentam bi nga xam ne mooy teg nit ñi ci yoonu yàlla sadaqta ala ma qulta fi awdi dinina wax nga dëgg ci ne diina ji dana masa dellu ghariban kama fil bad'i ya khayra rahimi tumuranke na mu tàmbale woon yow gën ji yërëme ilahi faj'al ahlana ahla ghurbatin yàlla yal na nga def sunu ñoñ ñuy wéy tumuranke wa ahla ittiba'i sunnati fi tarahumi bokk ci ñi topp sunna si yonente bi tey yërëmante na'udu alayha min nawajid mithla ma danañu ŋànk diine ji ci sunu ay dëgëj comme ni nga xamante ne bihi qaala fil isa'i nadratuha noonu la ko leeru bani Hashim ba te mooy Muhammad dénkaane woon na'uudu billahi min sharril kuffaari wa min yal nañu yàlla musal ci ayu yéefar yi ak sharri nasaara wa min sharri salaatiini ayu nasaraan yi ak ayu buur yu bon yi wa min wadiirin wa jinnin thumma di hiqadin ayu képp ku leen di dimbali ak jinne yi ak borom mbañeel yi musal ñu ci làmmañ ak bët ak ayu jigéen ak seytaane yi wa zalimin wa munafiqin wa di hiqadin ayu tooñkat ayu naafeq ak ayu bépp boromu kiññaan ayu bépp kàccoor di moykatu yàlla yàlla ñu musal ci moom min an-nasara wa man qafaw tariqahum
laala moom nasaraan la wala képp ku topp ci yoonu nasaraan yàlla na ñu musal ci moom yow yàlla yow aji dund ji yow mi wax ne ñaan leen ma may leen إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي ñaan naa la ànd ak ragal yàlla na nga téy ci samay loxo te nangul ma يا جاعل الحال بين الكاف والنون yow mi nga xamee ne mbir mu am yaa ko amal ci kun fayakun mu daldi nekk